mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu di leen ñaan ngeen wéy di abonné di partage si vidéo yu baax ndax njariñ li gën a mën a yaatu mbokk yi tey nag ñu indi kàddu yi témoignage yu daw yaram yoo xam ne si daw na yaram trop mu jóge ci kii di président Ousmane Sonko jëm ci Bassirou Diomaye Faye muy wax confiance bi am ci moom qualité gi am ci moom ak dëggu gi mu xam ci moom ak njub gi ak gore gi ak ànd gi mu ànd ak moom liggéey fële ci biir administration sénégalaise muy impôts et domaines mu wax ay qualité yu fort a fort yoo gis ci Bassirou Diomaye Faye ba tax samp gi ko samp fu nekk candidat am wax dëgg yàlla Sénégal yu bëri seen xelal cee dal Bassirou Diomaye Faye nag wax dëgg yàlla Sénégal yëpp ñoo ko maaseel wax ne nit ku yaru la nit ku dal la nit ku am xam-xam la nit ku am compétent la waaye nag ki nga xamante ni si moo seq ak moom liggéey yàgg ak moom bu ko seeralee day nekk kàddu yu gën a dëgër muy kan président Ousmane Sonko moo seere kàddu yu am solo yi ci Bassirou Diomaye Faye dem ci biir sax wax ci ay kàddu yu doy waar yu am solo yoo xam Sénégal yi bëree bëri xamuñ ko woon ci Bassirou Diomaye Faye waaye lépp nekk ak mbaax nekk ak njub nekk loo xam dañ koy nawe la ñu maa si déglu président Ousmane Sonko mu indi kàddu yooyu. Bassirou Diomaye yàlla moo ñu boole ci liggéey ci biir administration waaye bi may Ousmane Sonko ba léegi ak bi ma dalee ràññee ba léegi néew na ma gis déglu leen ma baax ma wax leen parce que mën na am na dimension yu ngeen xamul ci moom néew na ma gis ku jubee ni moom néew na ma gis ku jubee ni Bassirou Diomaye Faye néew na ma gis ku dëggu ni moom néew na ma gis ku compétent ni moom néew na ma gis ku gore ni moom ku nekk nag daal moom li nga moom dañoo bokkoon liggéey bi ñu bokk muy liggéey bu doy waar ndax ñëpp xam nañ ni fu ñu la ne impôts et domaines tartis ba ci mbirum xaalis yi yomb na waaye de man ñeme naa ko waat ci yàlla ni Bassirou Diomaye Faye bi mu fi jël fukki dërëmu jàmbur pour moom du ko def nee naa leen musuma gis ku gore ni moom ndax man toll naa woon ci jamono joo xam ne lu bëri ci ñi ma bokkaloon liggéey ñenn ñi nekkoon samay nit torop ñenn ñi ma jàppale leen sama diggante yàlla li ma wax ci ban anam waaye ñëpp ñoom xam nañu man xam naa waaye bi mbir mi tàngee ba tàng kenn ku nekk ñoom dafa taal ak dafa taal bëggatuñ ma sax xam naa ni ñenn yoruñu sax sama numéro téléphone moom ci jamono jooju la ma gën a jege si ci jamono jooju la ma gën a jege ci jamono jooju la ko yàlla may doom mu tuddee ma ko man nii nee naa leen néew na ma gis ku dëggu ni moom ak compétent ni moom gis nga ñee ñu seetal géopolitique rawatina nag waa Benno Tas Yaakaar ñoom ñëpp kuñ ci ne da ngay def débat bu ñu nee débat bi Bassirou Diomaye Faye nga dajeel da ngay dem yëngal sa butéelu maam parce que daf lay neex ni dina la duma toroxal la te du wax kàddu bu ñaaw du xas du saaga lépp ci xam-xam dina la duma toroxal la ba Sénégal yëpp xam ni kii moo la bëgg kon waa Ndiaga Ñaaw bu ngeen amee doom bu mel nii xameewu leen ko caaxaan dëgg fulla ak fayda ngeen ko xamee mu juddoo fi yaroo fi màggee fi jàngee fi tey àdduna yëpp ràññee ko ci plateau bi doom di wax li muy wax ñëpp dëppoo ni xam-xam lay wax na ngeen am fierté ci seen doom boobu waaye na ngeen xam ni su ngeen ko gisee rek gis ngeen Bassirou parce que moom Bassirou des centaines et des centaines de Bassirou Diomaye moo nekk ci kaw mbokk yi loolu nag nekk kàddu yu daw yaram nekk kàddu yu am solo trop kii di président Ousmane Sonko def ko seere ci kii di Bassirou Diomaye Faye mu wax ngor gi ne ci moom dal gi ne ci moom
ak wóolu gim ko wóolu confiance bi am ci moom parce que ne kii di Bassirou Diomaye Faye kat nee na fi ngeen ko gisee rek gis ngeen parti bi di Pastef parce que ne li ko waral mooy bari na ay junni nit yu dugg ci biir parti bi yoo xam ne si mi ngi jàcc loxol Bassirou Diomaye Faye loolu lu wér a wér la bari nañu sopp kii di Ousmane Sonko wala ñu sopp li di procès bi lan moo ko waral Bassirou Diomaye Faye jikko yu ne ci moom rawatina yar bi rawatina teggin yi rawatina compétent bi rawatina tag kum seqal plateau wala ngeen seq waxtaan du la am benn kàddu boo xam da ay dérapage yu jóge ci moom moo xam mu saaga la wala mu xas la wala mu wax la lu ñaaw wala mu dugg sax sa vie privée macha allah Bassirou Diomaye Faye Sénégal yu bëree bëri dañ koo nangul ba am na ñoo xam ne sax kii di président Ousmane Sonko neexu leen wax dëgg yàlla kii di président Ousmane Sonko ànduñoo ak moom wax dëgg yàlla kii di président Ousmane Sonko discours am neexu leen mais Bassirou Diomaye Faye Sénégal yu bëree bëri dañ koo nangul képp kuy siifur kii di Bassirou Diomaye Faye danga ko mën a nangul loolu moo tax président Ousmane Sonko def kàddu yi seere ak témoignage yu daw yaram yooyu ci moom waaye nag du yem ci Bassirou Diomaye Faye kese parce que kii di El Malick Ndiaye dëgg la kàddum dëgër na torop ay waxam diis na waaye du la ñàkki teggin du la manque respect tey kenn du dégg ci ñoom ñi jege Ousmane Sonko wala ñu ko wër ñu nekk ay saagakat wala ay xaskat képp ku ngeen dégg muy nekk saagakat wala xaskat en général boo ko bàyyee xel da nga xam ne amut ak benn lien président Ousmane Sonko wala boog amuñ benn link ci li ma xam boog man parce que man damaa ferekante ay nit ñoo xam ne si dañuy gis Ousmane Sonko wala dañ koy jege mais ñëpp ñu dal lañu doon ñu am respect lañu doon ñu am yar lañu doon moo tax nag daal kon ñu maasee bàyyi xel rek kii di Bassirou Diomaye Faye ba xam candidature am naka lay demee ba xam dana mën a jàll fii ci réewum Sénégal wala déet wala boog président Ousmane Sonko moom lay di ñëw waaye ñu bëree bëri rafet nañ jot ne moom lay war a mën a samp parce que kat wala fi dañuy wax ne dénkaane ka nga wóolu arab bi dañuy wax al aqrab awla maanaam ka la gën a jege moo gën a yee ci mbir mi kon nag mbokk yi ñu ngi leen jox dig dañoo beneen yoon di leen wax ngeen wéy di abonné di partage vidéo yu baax ndax njëriñ li gën a mën a yaatu di leen jox dig dañoo beneen yoon ci beneen jàngat jàngeen jëf